la. Abu Pambay numéro 2 bu Thiès waaw. ak Turbo bu Tiwaawoon Turbo mii ngay gis nag waaw mbëru mbapat la te ci arène waaw bëre naa Papa Yada ndem te yàlla sax ndeysaan bëre naa ak Njaay Tin bëre naa ak Laay Goote kon ndaanaan la toj na àll bi ndaanaan la Pambay ma leen ndaanaan la bëre naa ak Boy Jaxaaw mi nekk fii nii ci lamb ji tey dafa ubele Thiès xale beene dëgg la parce que boo xoolee bu neex la ñuy bëre boo xoolee tey lim indi ci mbooloo mu bari la Pambay mi indi mais kon ñaari ndaanaan ay bëri mu danta ñaari ndaanaan lii de mooy ku jum daanu Pambay ak Turbo waaw ku jum daanu ndeysaan moo danta lambu jàngo Pambay nag waaw Thiès waaw Pambay Laay Goote Modou Anta ñooy borom Thiès ak yeneen bëri ñoom soxor kelek am di nogoy dëgg la waaye Turbo mi waaw la ko daggeti waawoon waaw loolu lépp moo ko moom mbula ko indi mbula xam nga mbul yow mbula xam na dafa mbala ko indi da ngay laaj mbula indi Turbo ak a mat góor mbul góor dëgg de mbul la mel ne ndeysaan keroog bi ma gisee mbul waaw sama xel dafa dem ci jamonoy Firawna waaw ponkal ya jàmbaar yooyu mooy image yu njëkk yeen ñu doon woon naanu image yi mooy jamonoy Firawna dëgg la xam nga boo nee jamonoy Firawna ñu ne kon mu daan da fekk na jamonoy Firawna waaw abu mbul a mat góor mbul kay nee naa yal na ko yàlla la fal ca amin waay mu daan amin waay waaye kenn du Doudou Sané ndaanaan la moom su ma ko xoolee ma ko yow ni nga yaroo ak nga mel ci biir géew bilaay dafa yaru daf may jaar ay Doudou Sané ay caatu Yoof waaw ay Modou Anta dëgg la dañoo yaru ay Jackson dëgg la ay Diène Kayre waaw ñooñu dañoo cool duñ wax ay mbëri yaru la mais bandi géew lañ dañ lay agressé xoolal mën na leen jox micro nga yab leen mais buñ tëjee géew bi ñu ne la tegal fii li ma moom bandi géew lañ luñ la wax nga def ko de laay la mais nag combat bi dina bëri calcul moom Sénégal daa naqaree wax de xam nga ñii ñu lim nii am nañ ay combat waaw commentaire yi da ngay dégg ñu naan la léegi soq nag dëgg la léegi Zarko nag yaruwut waaw léegi keneen ak keneen nag dëgg la wax nga dëgg de moo daan ndeysaan Abu waaw waaye Abu nag maa ngi encouragé sama champion bi waaw Modou Anta daa daanu dem ndaanaan la lépp ndaanaan la bilaay ndaanaan la xale la champion nee naa ko champion Modou ci retouram lañ koy xam lamba ngi ci kanamam ma nga nelal ca kaw toog ca kaw a kaw ndeysaan waaw moom ak mafia bi ñoom Omar waaw ñoom Papa dëgg la ñoom Sabali ñoom Mbay booy yëpp a ngi nelee ci kaw toog mafia sans frontière bi xale yi ñemewu ñu defet xale yaa ngi dañoo ragal defet ndeysaan gisoo leen tey dañoo ñëw kuul seen kuul waaw mais lii koy def mbër nag waaw mais ay ndaanan lañ waaw lii koy def mbër ñoom président fan sa club bi booy yëpp a ngi nele ndeysaan Modou ndeysaan waaw lii koy def mbër loolu moo koy def champion bu ñëwaatee waaw du def li mu defoon ama seena ma ko waxoon dëgg la champion ci retouram lañ koy xam ci retour dëgg la Modou waaw champion ci retouram lañ koy xamee wallaay ndeysaan te dem dafa daanu jooy waaw ma ne metti na ko siisu waaw ma ne metti na ko tey Abu ma ne defet bi metti na booy bi wallaay ndeysaan mbër bu daanu ree daa ñàkk jom déet waay waaw waroo daanu ree da nga war a mer ak defet ni mu méttee mais nga daanu bay jig di reetaan daw na jël na ko da koy daan wër na ko ndomba ay waay Pambay yanu daan na ko Gaddafi waay Pambay waay jëlal mbooloo ma ay waay Ibrahima xoolal lool daan na ko jël bu rëy waay Pambay bu Cees waay Pambay a ngi doomu Cees baa ngi nii waay Pambay a mën a bëre xoolal Turbo gëmu ko daa jommi gëmu ko nee na du dëgg gëmu ko waxal ak moom ay coach non bul def lool fair play waay Pambay waay doomu Cees baa ngi nii ñu dem ci ay waay Pambay waay jërëjëf boo xoolee que neexul benn mais li neex na de ana lii de ay waay
waay ki koy may xaalis yaa ngi koy yàq ay waay waay Pambay waay Pambay waay waay doomu Cees bi Pambay yow ay waay kenn du Pambay waay ay waay Pambay waay yéen a ñeme borom boo xoolee que ne axul benn mais li neex na de ana siine ay waay ki koy may xaalis yaa ngi koy yàq ay waay waay Pambay waay Pambay waay waay doomu Cees bi Pambay yow ay waay kenn du Pambay waay ay waay Pambay waay yéen a ñeme borom boo xoolee que ne axul benn mais li neex na de ana siine ay waay ki koy may xaalis yaa ngi koy yàq ay waay Pambay waay Pambay waay waay doomu Cees bi Pambay yow ay waay kenn du Pambay waay ay waay Pambay waay yéen a ñeme borom boo xoolee que ne axul benn mais li neex na de ana siine ay waay ki koy may xaalis yaa ngi koy yàq